c'est à cela kooku il a besoin aujourd'hui nga jël ko affaire Adji Sarr. Adji maa ngi koy wax léegi sur les lois qu'on vote. ñëpp xam nañ je me rappelle il y avait un xam nga Californie la tudd. Californie Sall amoon na fi benn problème mu viol. benn xale ba ñu yóbbu ko gendarmerie. waaw. mais lan moo ko sauvé du certificat médical. waaw. parce que c'est la seule base scientifique amul beneen. bañ na bi boo ñëwee porte plainte li lay njëkk a laaj mooy boole laaj un gendarme un policier mu yóbbu su des médecins qualifiés. yoo xam ne ko notifié. mu def la base scientifique loolu rek moo ci mën a am. les médecins les témoins ñëpp ne amul. nga mën a jàpp kooku tey tëj ko ci kaso bi indi ko jafe bu nekk. parce que ne yow kooku ak li mu def yëpp xëy suba ñu génn ko moo tax man commission d'enquête bi xam la ma sol. xam nga Madiambal. Madiambal Diagne. nee na moo génne Adji Sarr. waaw. commission d'enquête parlementaire na ko déglu. moom Madiambal ah oui. dina ko woo déglu ko. sur l'affaire Adji Sarr. waaw naka la génne Adji Sarr lu tax mu génne ko. ak yan quelle condition la base? génne ak ban passeport na ko génne. kooku xam nga témoin la. parce que il faut ñu xam qu'est-ce qui s'est réellement passé xam nga lu tax. c'est pas Ousmane Sonko c'est pas Adji Sarr il y a eu des morts. surtout ça. gis nga ñooñu dee. war nañu tëdd ñu xam pourquoi ils sont morts ndax ay tappale tax ñu dee wala dëgg moo tax ñu dee moo tax Madiambal qui a pris la responsabilité de faire sortir Adji Sarr du territoire moom moo ko waxal boppam. ban passeport la ko génne bu dee passeport ordinaire garaawul qui lui a cherché le visa et pourquoi mu génne ko deuxièmement nag képp ku ci tax dina la déglu. ci l'affaire Adji Sarr. waaw pour xam l'assemblée parce que assemblée moo représenté Binta. te Binta bëgg na xam li xew te assemblée rek moo la mën a wax lii moo xew su assemblée demee nag ba xam li mu xam yépp jébbal ko justice wala mu ne ni mu ko classé mais attention assemblée tey bés bu commencé woon liggéeyam enquête bés bu justice duggee rek assemblée arrêté commission d'enquête moom bés bu justice duggee ci dossier rek la commission s'arrête. bàyyi justice continuer liggéeyam. bàyyi liggéeyam donc loolu mooy li nga mooy importance bi nga xam ne mooy am moo tax le discours de Ousmane Sonko bon wax na ko gis nga nag corps boo dem muy magistrat di avocat di politicien di journaliste foo gis am na ñu baax am na safaan ku la wax na corps boo xam ne sa kër bi nga dëkk des fois nga am peu nattu am frère am sœur am doom am rak yoo xam ne par rapport ak toute la famille te bu yéen ñëpp kenn mënuñ jur ñu naan kii pourtant yaayam liggéey na pourtant yaayam liggéey na de mais am na ci kenn koo xam ne safaan am na ci moom dëgg la donc dans une famille judiciaire dans une famille politique dans une famille journaliste toujours am na lu baax am na safaan d'accord safaan boobu nag ne Ousmane Sonko di wax ne am na ci magistrature loo xam ne moom subir na ko xam ne loolu pouvoir bi moo ci dugal loxoom. te dafa wax ni tamit maanaam magistrat yi nekkoon fii ba tey am na si ñoo xamante ni ñoom ñoo nekk di continuer liggéey bi. mais ñu bëri ne dafa attaquer justice waru ko woon def en tant que PM du Sénégal tey jii loolu noonu. kan mooy li ko attaquer justice du magistrat yi. teli ko di ko wax le magistrat qui a dem juge dem. il a démissionné d'une justice qui a démissionné juge dem ñoom seen bopp. ñoo njëkk a bind wax que suñu justice dafa am problème les magistrats seen bopp ñoo koy wax nañ ko réformer ñoo ko def ñoom ñoo njëkk a wax ne am nañu problème ñoom seen biir kon xam nga nag Ousmane Sonko bi ko subir du Sanu Dione du Binta moom mi koy wax dafa am lu mu daj ci justice comme keneen ak keneen ak keneen donc ñoom justice bi ñuy waxal Ousmane Sonko justice bi muy waxal mooy justice bi nga xam ne dañ ko teg loo xam ne jaaduwul te loolu aussi la justice doit être réformée mun ñu wax ne nag justice ñëpp a baax mun ñu wax politicien ñëpp a bon mun ñu wax ne journaliste yi ñëpp a baax donc corps boo gis am na lu baax am na safaan bi nag moom la wax ne nañ ko defaraat bi c'est pas une bataille contre ces magistrats non c'est que ay nit lañu dañuy def lu baax des fois du juum ñi nga xam dañuy juum kooku la wax ne nañ ko defaraat ba am magistrat yoo xam ne wax dëgg yàlla dinañ leen jox tous les moyens qu'il faut parce que xam nga chance bi am mooy un ministre de la justice boo xam ne Sénégal yëpp dañoo am yaakaar ci moom muy Ousmane Diagne on a des procureurs yoo xam ne wax dëgg yàlla loo ci mun a wax
tey ñooñu ils font la fierté du Sénégal donc ñu am yaakaar ne Ousmane Diagne ak procureur yi ñu am actuellement nii ils feront le travail mais ñàkkul ñoo xam ne nag ñu ngi ci biir ñoo xam ne dafa laaj ñu capacité encore. voilà tey su ma déggee bu baax dafa mel ni Ousmane Sonko sax annoncé na ko ne réouverture di dossier dina am mais du ci yem. du ci yem de. tey kon dossier yëpp mën nañ jàpp ni dinañ ko ubbiwaat. tous les 6 jugé waat ko. yëpp dañ ko jugé waat ah ci loolu la bëgg. benn bi. bu. Mame Mbaye Niang dafa am lu ñuy wax fait nouveau. mais est-ce que fait nouveau yooyu ay avocat am tamit si rabat d'arrêt bi mënuñu ko ci woon dugal. déedéet. rabat d'arrêt du dans le fond. ah d'accord rabat d'arrêt bi day xool la procédure. est-ce que dans la procédure y a pas eu des erreurs. mais du dugg le fond. même tey boo noonu fait nouveau jox ko. non da lay wax man du ma dugg ci affaire du ma jugé waat. ok maintenant da lay xool ndax sur la forme tout a été dans le droit moom droit lay xool rek est-ce que le droit a été respecté. ay vices de forme yooyu nay xool yooyu xool na ko nee na. bien que mënoon na am beneen disposition mënoon na ko jël renvoyer ko à une autre cour. cour d'appel mu vérifier ko mais ñoom loolu la ñu saytu loolu la ñu wax ok maintenant comme il y a un fait nouveau. boo sàcc ko en France. Omar m'a tué. xam nga femme bi ñu reyoon mu ne mu bind ci ak deretam ne Omar moo ko rey. ñu toog ay at 15-20 ans après. toi bi Omar tuumaal Omar quand l'élément nouveau dañ ko jugé waat. gis na il a été innocent. tey coowu Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko yëpp lan la woon. document am na document amul tey Ousmane Sonko. yàlla def na tey mooy chef de l'administration. loolu ñu ko doon nëbb yëpp tey mu ngi ci loxoom. loolu nag léegi day teg tab nekk léegi mu ngi léegi gaañ xam nga affaire àtt na boppam. muy beneen deuxièmement day permettre beneen affaire aussi. que document boobu dina permettre de pôle financier. ñu saytu léegi xam nga boobu problème diffamation la. day deñ parce que diffamation moom preuve bi am na. léegi nag ñu saytu Prodac comment ça a été géré. moo tax ma ne la ñoom Pape Malick Ndour ñoom ñëpp. ils seront auditionnés. ñu déglu leen parce que Prodac wax dëgg dafa am ak les dag là dafa am. mais Mame Mbaye Niang nekkatul Sénégal. dañ koy jëli. dañ koy repatrier mu ñëw. ah oui dañ koy convoqué bu bañee ñu jugé ko par défaut. te am nañu ay accord avec le Maroc. waaw ci transfèrement de détenus. mais Mame Mbaye Niang tantôt ñu ne Maroc tantôt mi ngi Canada. on l'a localisé bu yàgg. moom Mame Mbaye Niang. on l'a localisé. mi ngi Maroc. ah day dem di ñëw rek. ah toogul benn place. waaw toogul benn place. mais bon on l'a déjà localisé on a pris toutes les dispositions. qu'il faut. mais man moom Mame Mbaye Niang mu defoon ndànk sax. day xam suba ñu ko jàppat indi. te du xam lu ko andi. xam lu ko indi. on a Mame Mbaye Niang on l'a déjà cerné. ku nekk ñi daw.